après classe Ngaaka Blindé Akhlou Brick ak coow li nga xamante ni am na si Pape Sidi Fall def na live Ngaaka Blindé avant live bi def na émission ak Akhlou Brick biir Mbour defaat post daan ni 30 millions pour back to back moom nag expliqué na classe maanaam lu tax gars yi def ko parce que même moom bu ko waxee sax avant xam nañ ni Akhlou Brick ak Ngaaka Blindé ñoom nañ doon sànnante ay pic kon nekkul loo xamante ni nee na dil la ba ku nekk di wax naan lii dañ koo préparé wala dara nee na dañ leen a fay le 2 spectacle pour ñu jouer mais ci biir spectacle bi dañ leen a wax bu ñu bëggee proposer leen ñu def back to back ñu fay leen waxul ni somme bi lii la wala laa la ku wax ni somme bi lii la rek yow sa xalaatu bopp la ba tey mu wax ñi nga xamante dañuy profité nekk di wax naan lu leen neex xam nga comme sama classe gi rek def seen vidéo pour bëgg ay vues di wax naan naka luñ si wax dañoo wax lu leen neex mais amuñ si lenn lu leen wër et puis tamit dañuy liggéey comme li mu wax sànq si vidéo bi ma doon def rek ci classe Akhlou Brick bi game bi dafa toll foo xamante ni il est temps ñu mekk ci maan yi même bu fekkee ne sax complot la ñu am ci seen ay millions sax daf ko jaar léegi lu ñu bëgg quoi maanaam toog si benn niveau boo xamante ne rek niveau bu yàgg ba la parce que booy yi nii génération bi li ñuy def mbindeef mënul tax ñu changé ko parce que ñu ngi ci gis seen bopp mais dafa neex ngay game ay nit di la suivre si benn fan ngay am ay millions de vues loolu rapport bu nekk yow boo sañoon nga am ko alors que bu ñenn ñi taxawee naan waa booy léegi ay vie la ñuy joobal c'est normal parce que vie yooyu noonu mooy doonaat ndox mi mooy maanaam xaalis bi nga xam tey jii nii ñoom si la ñuy fay seen location si la ñuy fay courant gi lépp comme ni ma ko waxee rek peut-être am na ñoo xam ne bu ñu dugg si rap ñoo engagé ñoom xalaatuñ si lenn am na ñoo xam ne dañ see dugg gis ni lii dañ see war a meg maani ñuy signé contrat di def ay sound ñuy gisaat retour yi kon ñooñu tey bu ñu demee ba am promoteur bu leen fay bëgg leen dolliwaat ni leen bu ñu bëggee ñu def back to back loolu vraiment ça nous fait plaisir ku mu neex nag xalaatal noo ko xalaatee mais sooy xalaat nga xalaat loo xamante ni tey da nga ci am lu la leer la boo ciy wax tamit nga wax ci ni am nga source yi parce que ñun Sénégal loolu moo ñu yàq alors tamit bëgguma wax lii dafa nekk loo xamante ni dafay neexal game bi bu yenn rapport yi toogee ci tuuti naan booy rabo ñu nangam booy ñoom ñu ngi liggéey di avancé donc yenn rapport yooyu nag def leen jéem leen def comme booy jéem leen job même sax bu ngeen leen mënee classe sax pour mën a jóg ci kaw sax def leen ko parce que ci game bi la bokk.